comme niko comité d'organisation bi di wadjalé nonu lako village yi nga xamanteni ñoo wër diwanu ci sa di wadjalé ñom itam lolu nga xamanteni mom moy course mbam bi am atmu jot fi ci diwanu ci sa lolu nak tax comité d'organisation bi soldal lam wuteli fi nga xamanteni moy yenn ci village ngir xol naka lako askan wa di wadjalé bok ci yoy le village fi nga xamanteni moy tawafal ala borom mbam yi gisugo mo borom mbam yi yeb de di contane bu baakha bax nak ci and ak equipe bi nga xamni mom moy equipe mbama drom bi nek ci diwanu thiès ah ñu ñew fi ci tawfal fek fi wa tawfal ñun nak bu ñu ñewé tawfal dañuy wax alhamdullilah rabbil alamin ndax kursi bi yag na waye wa tawfal yag nañ ci participer yag ñew ci kursu ba yalla dogal ren ñu ne dañuy ñew sét ci len gis ki nga xamni mom moy chef de village bi waxtan ak mom laaj xalé seeni turu mbam mom mu wax ñu nan la gisé course mbam bi an lan la yaakar ne buñu ko défé course mbam bi dina gëna bax kon duñu def dara luddul jox ki nga xamni mom moy le chef de village mu présenté wu wax turam daal ñuy wax nak lan la gisé course mbam bi salam aleikum wa aleikum salam wa aleikum salam man demba fall la tuddu man may chef de village tawfal ñoo ni ci kanam tuddu wala c'est bon wala ba demba ah di rafetul sen taxaway gis nañu sen taxaway course bi mom mom ane yi mu doon am yépp xalé yi da nañ dem di participer baye xalina ren le yalla dogal yeen ngeen ñew fi ci dekk bi taxaway taxaway rafet na affaire course bi nak mom rafetul nañ ko parce que affaire lo xamé affaire sociale la affaire sociale day bolé dekk yi li boole dekk di boole xalé yeek yob lolou rafet la duñu mëna def lu rafet lu ko ndoxam mi mom yag na ko gis muy dox jafé social yi yalla na yalla taxawul sa taxaway rafet na ah xalé yi nak yor nañ ci ay mbam da nañ ñu participer ci course yi ah kon nak mom da leen présenter ñom ñu ñew taxaw pa jeureu nak ngeen waje samedi pour ñew sew bi samedi inshallah dañ fa ñew téway xalé yi ñu ngi préparer ci nga mbam yi xalé yo xam nga gisé seen mbam yi mbam yi am forme lañ yoré te dakar na na course ba mom ay sam kenn duñ fa gis wa te yakar na mom mëna ñoo jël premier hein wa wa am na ci yakar bu baaxa ba wala bok ma ngi won ta ci len ten so gi bra legi président bu ko defé def nga tuddu nit kim caméra mbam mi nan la tuddu def len ni may nit caméra bi hein alis ok legi certain mère pour dire ok certain Adam what? Adam what? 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 What
taxawal ni rek taxawal ni waaw yow no tuddu Assane Sène Assane Sène sa mam numu tuddu RDLK RDLK walani walani mani mani ñu lé ak lu mëna xew est ce bëgg ngeen ko kubbi ñew fi ci kër tawafal tawafal légi légi dafa am luma len di wax mbam bu jël kubbi dinañu and ak mom dem deukam ci suba ga ñu def fa ben xumbal bu reuy dafa ñëw bëgg nañu bu midi joggé dootuñu bind ben mbam bu midi joggé dootuñu bind mbam kep ku indi sa mbam dinañ la jox nga agn dinañ la jox boisson dinañ la jox nga tok napalu jël ñent témèr jox la nga def sa poste so gagné ñu jox la sa coupe ak xaaliss ban lay jox bo gagnéwul nga yobbu sa ñent témèr dem ñibi xamni may nañ la ñent témèr dinañ la jox li ngeen di sel jox leen li ngeen lepp lo leen fa soxla d'accord ngeen ginnaw tawafal ekibu mbamo dorom bi outalina fi nga xamanteni moy keur dawdo cissé fi bu fekke ni mbam yi fek nañu len ñu dem ci Allah ba nit ñi ñom ñi ngi wajal bu baakha baax li nga xamanteni moy course mbam bi ñuy dekkmal waaw salam aleikum wa keur dawdo cissé ñoo ngi len du nuyu bu baakha baax di len siaré di contane bu baakha baax ci yagg and ak wa keur dawdo cissé ndax wax deug yalla course mbam bi bañu ko tambalé 2004 ba légui ñun ak wa keur dawdo cissé ñoo ngi ci and té mësuñu ñoo défar course mbam ba course mbam bi jall ñu né xalé ba deuk keur dawdo cissé def na fi lu mu wër ta def wala wax na fi lu mu wër ta wax xana kay ñun ñoo leen di déssel ndax lég lég xeyna agni duñu sour wala boisson bi du doy bu boba ñun ñu indi leen problème ci dox bi ñuy dox jugé kër daw dess ci ba ñew ci bir caisse way ñi ngi leen di balu akhit ci lu mel non tay nak dañoo and ak équipe bi nga xamni mom moy équipe mbama drom bi nek di wone caisse ñu ñew fi ci kër daw dess ci waxtan ak wa dëkk bi ziaré borom dëkk bi sargal ko daldi waxtan ak xalé yi nga xamni ñom ñoy indi mbam yi ñi nga xamni nak tay ño fi téwal ki nga xamni mom moy chef de village bi dañ koy jox cadeau gi mu nuyo présenté wu wax ban gis gis la am ci course mbam bi wa alaykum salam sanaho ma ngi am bekté lu wax di jël cadeau ci touru chef de village bi Dawdo Cissé nek chef de village ko Dawdo Cissé ma nga fego ak ki nga xam moy tawam di Mor Cissé man nak ma nga tuddu Cheikh Diouf nek notable ci dëkk bi ke Dawdo Cissé xamna limay wax ci course mbam bi mom dafa neex ndax ciosan la aada la kon so xolé course mbam bi buñ ko tambalé keur sembara xalé yi di def ay course mbam yi bari wul quelque mbam la wot ñuy jox ay tangal waaw ñu dem tay mu dem ba nek feulé côté 10e waaw musée ñu dem légui ba mu nek hippodrome ñoo ma ko do kon nga xamné avancement am na ci jëm ko na parce que gis nga li nga nek soko gëmé dafa am solo ante course mbam en enseignement la parce que mënuñu moderne ba duñu nek ay sénégalais ñu mën ci doon suñu ciossane mom moy sénégalais mbam yi dañu dëkk ak ñom fassi dañu dëkk ak ñom keneen ku ci nek kenn ku nek sa aada mom moy sa fierté kon course bi dafa nek lo xamni vraiment fierté la té film nek tay suñu nek course bi 15 jours nga ni xalé nga nan course ba kañ la xam nga da nek avril waaw mais ba légui nan course bi kañ la course bi kañ la ñum ñep fi nek dañu événement lay doon té lool dafa nek lu am solo warkal waay content nañu bu baax content jërëjëf ma ngi leen content waay tacc leen lool bu baax baax waaw dafa melni comme limu wax dekk bi dekk champion la ñaata yoon la xalé yi jël coupe bi ñew fi waaw dafa na mënuñu ko lim sax ndax té ki fatali ko ne ko leg ne jëli ndaw mo fi gagne ñëk gagne course bi ku ñuy wax mo lu ñëng gagne na fi han ñaari yoon ñaari yoon amna 4 fois né na 4 fois mais gagne na donc xalé indi lañ fi ay portable waaw
in nañ fa ay neexal yu bari yo xamne ci course mbam lay joge te itam bari ki dem la ñaan ku bindu rek di nga am 2000 waaw lolu symbolique du xaar question xaliss bi waye le fait que sax ñu ñew yend fa lek naan ñu jox la 2000 pass nga ñew mo xam nga gagner mo xam nga baña gagner lolu dafa nek lo xamne événement lay doon ci non lek kon da fay melni course bi yow wuto ci xaliss li nga ci wut mom moy neexal kenn ku ci bok rek xali yu bekk dekkal ciosan comme ni ngui koy defé ci sa yenen émission yi wa ok nit mbam dina joggé keur daoud cissé wa lu mu new juroom ñetti mbam dina fi joggé inshallah té inshallah yaakar nañ ni suñu ñew trophée bi suñu dégg lu radio fi lañu résultat fi ko dégg lo fi la xali ñu tok di tacc ñu demul sax suñu dégg résultat ñu né mo ñu gagné wala diiw mi wala ñuy lim xalé yi yi bindu waaw dëkk yi waxuma sax ñu nek course bu melni ñi nek ci dëkk yi dañuy content ci lool parce que dafa ñu dégglu radio bi ñi seen radio bi seen xalé yi ñanga fa participer dafa am solo participer rek doyna wallahi ndeysaan waxtuma na nga gagné wallahi way lañ en campagne xalé yi sa bi ala ko seen ñew yalla ñew ñam taam la indil ñu ba ñu ko daan indi ndax heure bañ ko warono def dafa passé ta xalé yi ko daan def ñu ci bari tamit fimne nek nañ ay muskala ñu ci def xawu ñoo ñëmé rek affaire bi loolu la waye non ko bëggé won non lañ ko bëggé ba tay manam da ngeen di déglu bu course bi commencé ci radio waaw bu commencé dañu tassu ni radio di déglu ñu naan baamu diw jël na première diw mo ca top deuxième ban course bi jeex chaque jour ané bu nek dañuy ta ku am radio ñu am radio dañuy dem tok fofu ci mom di déglu ba kéro course bi jeex ba xalé ni ñu ñibbi sé lepp ñu ngi tok di len xaar fi ci mbedd bi wa course bi mom ma sha Allah mom motissi sé kër daawda su wéso fi nga xamanteni moy kër daawda cissé wa kër simbara ñom itam dalal nañu sanoxo ak équipe bu mbamo durum bi nga xamanteni ñoo ñew xol ci ci naka lañuy wajalé li nga xamanteni moy course mbam bi Salam alaykoum mbok yi ñi ngi leen du nuyu kenn ku ci nekk sa tour ak sa sante di delu di sante yalla bu baakha baax di julli ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax dañuy wax ne lepp kep ko fatte la la fal sak folle ko day bon te dana gaawit ñu dañuy delu di sante yalla ba fatte wuñu liñu fal ci course mbam bi ba adina bepp diko tuddu kep ko len yaakar ne ca mom lu jugewul ca mom mi ngi jugge ci goor gi tok bo len deglo publicité bima def ci radio bi tuddu keur simbara ne ñi ngi ci jital suñu baye donde jawara mi nga xamni mom mo waral lepp publicité bema tek ci radio bi non sax moy jallu non bo degge goor gi moy baye donde jawara ki ci mom lañu jëlé course mbam bi ndax fi ci keur simbara daan nañu am sax ay nit yu wéx yu fi ñëw ñu défal leen course mbam bayal bé ñu génn fi la ñëk défé course mbam man ndax bayma démé caisse ñu accordel mako man ñu néma ñaari course mbam rek ngay def benn bi fi la ko indi muy première course mbam bi ma ñëk def ñu def ko ci bayal bi mu and ci ak wa keur simbara yépp japp ci duggal ci loxom and ci wax na légui baat buma toussé ndax néna gaynde buñu démé bay bënn portu méw diko ko sol bobu gaynde mënatu la dam yax mi ngi lay bëgg xamal lélé ku xamone ay jamonom gis ko ci jamono jamu tollon bu togé ba tay mu yoré yat di nga xamné rek moy yalla ki nak wërna sénégal genn na sénégal sax dem na ba chine dem na ba yenen dëkk té yoy yépp ay mission ko fa yobbu muy liggéeyali sénégal di ñëw and ak ay ONG
kon tabarkalla abandon excision ñu ko ñëk jambat dox ci wax ci bañu bayyi ci xel mom mi ci la bok kon ki moy baye donda jawara kon ñu jox leen kaddu gi ki mo tok moy domam di fidèle auditeur nak ci radio yi ñong koy siara bu baaxa baax ñu bayyi la nga joxel gor gi ay cadeau la hawla wala quwwata illa billahi tawakkaltu ala allah sant yalla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax legi ba ngay wax da nga ne ginaaw yalla ak yonent ba fekk na man mayit ma ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bo fekk na ma ngi ci nek sama wir di salatu ala nabi lolu yep sant yalla la li am ba def rek li mbekté lañu ko def ndax bambaray dañu wax ne ki fa nana xol ngir sa jëm bo samaan sété soko ne lu xonkal say beut bobu fayo nar bi xoromam way yow defo lol daana ka nak xel mom pousso bu reer la mag dana ko for ndaw dana ko for nun kay xana nu am lu nuy sakku ci yow nga xelal nu ci walu adina waye alhamdullilah rabbil alamin yalla yalla la fal la chat waw bari le barke le ko ko deug la rawati na nak lu bari barke lolou ken amul payam te fi lañuy tok kera amna course ma bo xamne yalla ak ci malaikam seeda na dama ne ci sama sal wi dama joy nak sama seedi cheikh yi waw daño wax ba egal kérok babam dafa rawon ñu ne ko loy ñaan mu ne damay ñaan sa mam yalla na wër ak jamm boba fekk ma ngi febar fi ma tudd dama joy lool lepp nak xel mo koy waral ko doom yalla na yalla tuturan amin ya rabbal alamin de nga li lepp nak di wane ni kon jotna seuk ñi nga xamanteni ñoy autorité yi jox li nga xamanteni moy course mbam bi geud bi nga xamanteni mom lako askan wi jox jaarale ko ci jappale comité d'organisation bi nga xamni liko taxajuk du len luddul begal askan wi.